mu ngi gërëm ñi fi toog ñëpp toogaay metti na tabarkalla ndegem xale yi ñoo ko mënatul waxuma la mag ñi waaye terewul rekk toogaay yu yiw la ndax mag ñee ko moom sikki nekku ci toogaay yu yiw la mag ñee ko moom te it jar na yaakaar démb lay génne leetar bu ma ci sëriñ Abbas Sall bindoon maa ngi leen koy wax mësuma gis leetar bu mel noonu man sax maa ngi laaj ndax waa këram yëg nañ ko moo tax ma bëgg leen ko yónnee pour wax la ni ñi baax ñépp seen yaakaar tey la gën a dëgër tey ci suba bi may laata génn maa ngi ci gisati beneen leetar boo xam ni Cerno Muhammad Fóote bu Marsa Sum moo ma ko bindoon nettali naa leen ko moo di doomu góor gi Muhammad al Mughili tudde na ko doom sax waaye doom ba nitu tubaab yi dañu soppi tur wa di ko wax Makili Gassama Makili waaye Mughili la tudd Mughili waaw Muhammad Mughili gis nga Sëriñ Babacar mbiram de xam nga yéen ñi kenn mësu ci dégg turu góor googul mësuma gis nag ci kaw suuf ku Sëriñ Babacar ponk ba àgg ci Cerno Muhammad Fóoti te mu ngi fii ci Marsassoum mook Cerno Haruna Rachid xalifa Cheikh Ahmed Tijani Cerno Haruna Rachid fii ci Guinée Bissau xalifa Cheikh te waa Sénégal xamuñu leen sëñ Babacar rekk a leen xam bu ma saan dégg ni Cerno Fóode ñëw na dootul am jàmm gis nga xasida ba mu def ci moom ataniya bintul fikri min janibil xibri sulalati ahlil almi wal fadli wal qadri ataniya bintul fikri faqat bi luuluin waqad kalla najmun am mushabahatil badri xasida yu mel noonu sëñ Babacar ci Maodo rek la koy def ak ci Cheikh kon nag su ko dee def ci Cerno Muhammad Fóode bi góor gi génnee àdduna bés bi muy laata dellu si la ma bind wax ni nañu defal sarax soxna Umul Xeyr ndax gis naa mu fekki góor gi ma ni ko tere na nag mu ni ma kon nan ci sàkk pexe nu sàkk ca pexe waaw nu sàkk ca pexe maag moom leetar baa nga ndële waaw pour wax la ni mag ñi mësuñu ñàkk yaakaar sëriñ Aline mooy sama sëriñ moo ma jàngal maa ko yeesal gannaaw sëñ Babacar Si maa ko yeesal sëriñ Aline moo ma jàngal mooy sama sëriñ di sama taalibe waaw sëriñ Magee Njare maa ko yeesal waaw bu wóor tabarkal mag ñi ma xam ñépp maa leen yeesal mag ñi ma xam ñépp maa leen yeesal amul ku ci mucc waaw sëriñ Aline moo ma jàngal keroog bi sëñ Babacar wujjee boromam kayit yépp la gàddu ni ma war a xaat yangoog de amatuma ci soxla waaw bu ma sañoon tey am fukki at ak juróom ñett topp ci sa gannaaw waaw pour wax la ni lu leen nit di xoobe ba nga gis ko amul loolu mooy li ci ne sëriñ Moussa Niang moog sëñ Babacar a àndoon ñuy xale yu tuuti ba xëy màggat ci ñi ma jëkk a yeesal la bokk
mu ni ma sa maam def na ma muqaddam sa baay def ma ilimaan nga yóbbu ma Makka yeesal ma loolu rek fa nga mën a yem waaw mag ñi ñoom ñépp maa leen yeesal ci kàttanu Yàlla ci wàllu daara nag gisuma leneen loo koy jënde gisuma ko tabarkalla tabarkalla tey di nga baal ma tuuti waaw dafa am wax buy jib ñu di ko wax jamono yu nekk maanaam liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci sa tur dafa am ñoo xam ne ñaare dañuy wax nit ñi ni jógewul ci yow parce naa la wax ni la ñu ngi ciy tuumal Serigne Moustapha bu metti di ci tuumal Serigne Mansour ak ñu ko bokkal déedéet mënul nekk sañu leen nekk ak man guddeeg bëccëg di dox lu ma yëgul mënul nekk mais ci xel rek ci xel naka lay mën nekke ci xel rek naka lay mën nekke waaye doo bàyyi nit kay ni na ko ñëpp bàyyi kooku mënul nekk kooku mënul nekk ndax taalibe itam danga koy mën a sarax walla nga bàyyi kook yalwaana kooku noonu rek la toll waaye duma la sarax te duma la bàyyi ak sa yalwaan kooku kenn mënu ko dégg te itam yéen amuleen sañ-sañ nag def lu ma leen waxul amuleen sañ-sañam ça il faut le dire te itam man duma leen jaay dara mukk sañuma ko ndax yàlla ak cër bi ma xam ni sëñ Babacar sedd na leen ko waaw sëñ Babacar benn soppe rek la amoon muy Pam Mali nun ñëpp xam nañu ko añaane wuñu ko waaw boo ko añaane wuñ ko mënul nekk soppeem la woon yàlla xam na ko bu ko defee yéen itam bu ngeen dee sëtam ma topp ci seen gannaaw di nang-nangi kon nag li ma ci xam mooy ba tey bu ñu dee waxu aqtab yi sax ci unicité de Dieu lu dugg parce que moo leen njaboote te itam dañu wax ni léeg-léeg yonent yi léeg-léeg yonent yi ñee aqtab yi lu tax aqtab yi dañu liggéeyee ci biir moome yonent bi tam yonent bi nag jeeg bu man boppam la bu moomee yépp neex waaw yonent bi bu moomee yépp neex looloo taxi yonent yi di ñee aqtab yi fekke moomeem te nag ñaare ci ëpp doole Sayyid Abdul Qadir al Jaylani ak Sayyid Cheikh Ahmed Tijani ci ëpp doole te danaa leen wax lu tax waaw bu nu demee Tiwaawan ak jàmm